si ni ñuy jëfe si ni ñuy xéewloo buñ tegee boolum ndab di xéewlu sax nañuy xéewloo am na num ñu ca jàngale ni ñuy naane buñ potee yoree potum ndox nañ cey naane sax moom lañ ci war a roy moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ñuy tëddee ni ñuy nelawe ni ñuy yeewoo suñuy jaamu yàlla kon suñu lépp daal utal nañu ci aw doxin ba ci sax nit ki buy dem ca wanag wa na muy jëflanteeg foofee barab boobee la muy làqu lépp moom rasulullah sax wax nañu ni nii ngeen fa war a doxee kon daf mel ni ki la borom xam-xam ba doon wax naan dunduk rasulullah sam hadiya la bu yàlla jox jaam ñi hadiya boobu nag ngir ñu jariñoo ko il faut que ñu xam ko lii nag émission bi benn la ci état yi nga xam ne dana dimbali jaam ñi xëy na bu ñu ñëwee ba ci gën a kanam ba ca kanam ñu xam ab dundam moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon sallallahu alayhi wa sallam moom modèle la ab royuwaay la cib jikko moo taxoon ka ko doon melal daan na wax ni gisuma ku gën a rafet jikko sallallahu alayhi wa sallam te loolu borom subhanahu wa taala moo ko njëkkoon a wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam royuwaay la ci ay xeet yu bari royuwaay la ci nam daan jaamoo boromam subhanahu wa taala ay jaamu yàlla waaye royuwaay la ci jikko yu rafet ya ci misaal royuwaay la ci mën a jëllale ak bañ a jàpp mer nit ñëw na ci jàkkaam moom sallallahu alayhi wa sallam di tuur ndox koo xam ne du jullit jóge ci àll ba xamul sax luy jàkka ñëw tuur ndox ba koo dal ko mu taxaw fa di tuur ndox saxaaba yi nar dal ci kaw mu ni bàyyi leen ko ñu bàyyi ko ba mu àggale lam doon def mu door koo wax ni ko fii néegu bi yàlla la dañ fiy jaamoo yàlla kenn du fi def lu mel nii lii mooy jikko ju sell te moo ne moom mooy rasul saxaaba yi dañoo naroon a jëflanteeg moom mën nañoo jëflanteeg moom ñu duma ko waaye ci lay jaar ak gedd dem ba faaw dootu dellu si waaye jikko ju rafet ji ñu ko wan mën naa waral mu tuub su demee njaboot tamit mën na leen indi ñu tuub si kon kilifa nii lay réagir ci bu dara xewee du jékki-jékki rek tëb ak dooleem ak kàttanam ni dafay jële loolee waaye dañ koy mën a roy moom sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande gu bari ga ak ñeewentu ga yërëm gim yërëm jaam ñi moo xam jullit ñi moo xam ñu dul jullit dafa yërëmoon jaam ñi moo waral lislaam bu fekkee may nañu julli juróom ñu koy def juróomi julli te xam nañ ne bañ koy dooroon yooral juróom fukki junni la kooko sallallahu alayhi wa sallam mooy borom yërmande gannaaw ba ko yentu yàlla Muusa xamale ni ko sa xeet wi àttanuñ juróom fukki julli mu delluwaat ci boromam sàkk mu woyefal jaam ñi ba mu wàññi ba borom bi subhanahu wa taala wàññi ko def ko juróomi julli moo taxoon borom bi subhanahu wa taala wax ko bil muminina raufur rahim kii day nit la ku yërëm julli ñi mu àndal bëggul dara lu leen metti su amoon li ko gënal ñëpp dañuy maase doon ay nit ñu baax doon nit ñu jub tegu ci yoon bu këroogee yomal qiyaam ñu bokk fa ñuy dëkk muy aljanna bokk na ci liñ mën a royee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ni dana mën a nekk bind yiñ jëlee ci weeru gàmm yi mooy ku mënoon a sàmm kóllëre la lu mu mas a waxanteeg waaye def na ko ku mu mas a kóllëranteel it dana la seete di la nemmeeku même boo fi bàyyi ko woon it sa njaboot gi nga fi bàyyi dana sàmm seenu kóllëre muy lu raar ci suñ jamono ji sàmm kóllëre doomu aadama yi daanaka dañuy avancer rek kuñ xamlanteel bàyyi nañ la ñi ngi ci keneen am na ci ñoo xam ne kuñ jëflanteel ngeen yàqoo ku leen liggéeyloo dootoo leen liggéeyloo wuti bu ëllëgee loolu baaxut gis nga am na ci ñoo xam ne sax dangay xool sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Khadija moo nekkoon soxnaam su njëkk Khadija moo ko yentu sallallahu alayhi wa sallam ànd nañ diir bu yàgg njabootu sallallahu alayhi wa sallam yi am yëpp Khadija leen jur bam des kenn muy Ibrahim soxna suñuy wax Maria al Qibtiya moo ko jur l'islam alal ji daanaka alalam jëpp da ko dépensé ci l'islam ndax bi ko yentu sallallahu alayhi wa sallam di takk bi yentu sallallahu alayhi wa sallam di denc sallallahu alayhi wa sallam ku néewoon kàttan la yentu sallallahu amoon na alal te daan na ko financé rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko financé ci woote l'islam ju bees ji ba xëy mu jóge fi waaye bi mu fi bàyyi ko yentu sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëggoon Khadija ak fonk gi daa continuer képp koo xam ne kóllëre rek Khadija nga la daan na la seet si daan na nemmiku say mbir kër gi sax léeg-léeg bu ñu fa daan lewatal gàtt daan na ci jël dara di ko yónnee kóllëre yi Khadija ya bëgg gi Khadija ak sàmm kóllëreem waral na ku kóllëranteeg Khadija mu di la nemmeeku ak di la indi lay xéewal suñu yaay ju baax ji Sayyidatuna Aïcha bokkoon ci soxna yéen saa sam bokk ci soxna yi gën a ndaw moom sax eggoon na ci loola waraloon na ci moom fiiraange
bom mi ngi fiir bay fiir ku fi nekkul lool nag jigéen ñi la mi ngi fiir ku nekk ci biir bàmmeel li ko maanaam jigéen noonu la ko yàlla bindee moom mbir yu bari da koy moom woyofalu ko ndax mi ngi gis ne ba tey xolub rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi ngi aju ci soxna sële donte nekkatu fi te loola rek nay bu sañoon diir bu gàtt boobu xol ba di nekk ci soxna soosa rek na koy nekk ci moom jigéen mu amul lenn lu muy jéggale ci wàllu fiiraange moo tax fiiraange yàqut jigéen du ayib jigéen ju fiir loolu du ayib juñ war a wacce jigéen du ayib juñ war a yedde jigéen du ayib juñ war a xase jigéen loolu naturel la ci moom bokk dafa jafe bokk boroom kër loolu mënta yomb kenn rawatina kenn ku fi nekk di fanaan ak yow di yend ak yow sab xol nag di ne ci keneen loolu nag moom mënta woyof nag ñun góor ñi bu ñu wëlbati ko woon doon ay jigéen danañ xam ne bokk moom nekkul lu yomb moo taxoon Aïcha di wax ni mësuma fiire kenn ci soxna yendu salasam comme ni ma fiire woon ci Xadija te moo ne ñoom ñaar fekkante wuñ ci kër gi loolu day tegtale ni moom ku fiiroon la te ànd ak li muy fiir lépp jigéen ju mat sëkk la ci lislaam boroom xam-xam la woon jaamukatu yàlla la woon maanaam loolu wàññiwul darajaam teewu koo nekk boroom xam-xam teewu koo nekk kilifa gu mag gu ñu war a rey ci diine lee de lu naturel ci moom bindam la bu ko yàlla bindee moo tax yéen saa sam daan wax ne maanaam ci wàllu maandu te diggante ay soxna zahir si moom li ko war lépp def na ko ci maandu ci diggante njaboot gi waaye nag xol ba am na fu mu gën a jëm loolu moom mbiru xol la mënu ci dara mu daan allahumma haza qasami fii ma amlik fala talum nii fii ma la amlik borom subhanahu wa taala lii de mooy li ma man mooy góorgóorlu naa daal ba lépp lu ma war sama diggante ak sama njaboot maa ngi koy def yemale naa leen ci dëkkuwaay ak ci dëkkal leen ak ci solal leen ak ci ay àq waaye nag xol ba moom sa mbira foo ko jëmale rek fa lay jëm moo tax te góor tamit kenn du ko sikk ci lu mel noonu ba tey kon bokk na ci ni ñuy royee rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci toroxlu dafa nekkoon ku mën a toroxlu wàcce boppam suufil boppam daanu rëy-rëylu bu daan dem ci jotaay fam njëkk a jot fa lay yem du jéggan mbooloo mi te it bëggul ñu koy utal wàcciwaay bu gën a kawe ñam fekk ca jotaay ba di ko tegal tooguwaay bu gën a kawe wala tooguwaay bu gën a rafet wala tooguwaay bu gën a jekk déedéet da daan ànd ak miskiin yi da daan dox ci mbedd mi di nuyu gone yi lu mu am it da leen ko daan jox ba ci dof yi sax wala boog ba ci ñi nga xam seen xel daa gàtt sax ñu dese ñi bu leen daan romb ci mbedd mi da leen daan nuyu di saafoante ak ñoom kon loolu ci liñ mën a royee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam rawatina ñun ci suñu jamono ji nga xam ne doomu aadama lu mu am lu mu néew rek mu bëgg koo jàpp ni moo raw aw ak maasam bu xamee tuuti jàpp ni moo raw maasam da ngay kuy jàng koo xam ne benn xadis ak ñaari xadis la mokkal rek mën koo firi rek commencé sol mbub mu ngande commencé waxin woo xam ne mel na ci borom xam-xam yu njëkkee léeg-léeg sax nga dégg muy commencé daj ji borom xam-xam yi def leen ay moroom léeg-léeg sax nga gis ko gën a jéggi sax borom xam-xam yi maasanteel waaye borom xam-xam yëkk fi jiitu woon dana leen tudd di tuddaale ci ñoom dara te moo ne day ay benn xadis ak ñaari xadis dong lañ ko jàngalewul loolu dañ koo jàngalul toroxlu moo tax imaamu Malik rahmatullahi alayhi danaan wax ni maanaam danaan wax ni wala boog borom xam-xam dañ daan wax ni donga yi dañ leen a war a jàngal baatub laa adri xawma buñ la laajee masala nga ni loola de xawma lu ci yàlla wax loolu dañ ko war a jàngal gone gi taalib bi sàkku xam-xam dañ ko war a xamal loolu comme niñ koy xamale la ca des nekkul diine luñ la ci laaj nga tontu nekkul diine lépp nga xam ku xamul lépp nag waruloo réy ñoom borom xam-xam yu mag yooyu baatub laa adri yi dafa leen a jege woon ak leen daan laaj loo xam da lay nurul lu woyof nurul lu simple ñun la man de xawma ko loola it yàlla moo xam ab tontam loola it luñ mën a roy ci ñooñee la bokk te ñu ngi ko jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liñ mën a roy ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak njàmbaar dafa amoon fit maanaam lépp loo xam daan na ko bëgg di ca dox bu ko xoolee ba gis ne loolee baax na da cay dox dem ak lu ko ca mën a gaarit du wàññi ko day continuer ngir loolee mu bëgg mu daat koy am xare yi fi jaar bari na te daanu seetaan ci benn xare daan wàcc ci biir géew ba jiital saxaaba yi def la mu war a def ba keroog yàlla di leen may ngañaay wala yàlla di leen nërmeel moo tax mu daan wax ni ak ab jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki ñu bëgg lislaam ki mu bëgg mooy jàmbaar waaye bëggul koo xam ne nii ku woyof la koo xam ne mënut dara xamut dara jéemut dara jàmbaar nag buñ koy wax dëgg ndaw lañ cey jiital ndaw li toll ci digg kàttanam digg xelam digg man-manam kooku moo war a gën a nekk jàmbaar te àdduna bii ñuy dund ak yi nekk ci biir àdduna
ku nekkul jàmbaar dina jafe nga dund fi jàmbaar mooy tax pression sociale bii ñuy dund du la man du la daaneel jàmbaar mooy tax ñàkk du tax nga def loo wërta def du tax nga dem foo wërta dem du tax nga laal loo wërta laal du tax nga jariñoo loo wërta jariñoo kon loolu ci yiñ mën a roy ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liñ ko mën a royee it maanaam loo am bokkook say am di jàmm bokkook say moroomi jullit tabe lool ba boo mënee ñàkk poos sax comme ni Cheikhul Khadim boo gisee ima photo yi ñu jot a am amul poos te ñi ko xam ñëpp noonu lañ doon wax amul woon poos ndax moom waajalul woon fu muy denc alal nga xam lu daan ñëw ci moom rek day rot loolu nag teg telewul ni wóor ñoo yor alal ah kay alal dañ ko war a sàkku ndax sàkku giñ koy sàkku moo ñuy may yiñ bëgg a defal lislaam lépp ñu mën koo def kon doomu aadama daf ko war a sàkku te sàkku gi da caa war a boore pëstéef bu baax a baax a baax nga xam ne day àgg ci sax mu def ko jaamu yàlla nga xam ni kon kasbul xalaal la koy tuddee Cheikh Khadim noonu la ko daan tuddee fàggu lu dagan nga xam ne liggéey si fàggu lu dagan la koy tuddee fàggu lu dagan loolu moom xeet la ci xeeti jaamu yàlla yi ni ngay demee di julli di ko woore di ko joxe azika di jox ko mbokk naka noonu xëy sol sa tëni dem ci atelier ba toog di liggéey ci jaamu yàlla yi la bokk ni nga xam ne mën nga caa am fayu borom subhanahu wa taala mën nga caa amuk tiyaaba ba tey bokk na ci li ñuy mën a roye rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy dëddu àdduna saa yoo sàkku àdduna ba yàlla jox la ko wala mu ñàkk la koo joxit àdduna bu mu la moom dëddu àdduna it ñu ngi ci jamono joo xam ne ni ko nit ñi firi demewul noonu dañuy yaakaar ne dëddu àdduna mooy di sol ay sagar doo xéewlu doo jariñoo ndox mu neex doo denc ci soxna yi léeg-léeg sax doo liggéeyi toog benn barab di xaar sama borom indil la yor sa kurus di jaamee déet loolu du dëddu àdduna dëddu àdduna mooy àdduna nekk sa loxo pare nga mën ko woon gannaaw maanaam àdduna bañ laa moom àdduna bu mu la tere bu julli jotee nga dem julli ci àdduna bu mu la tere bu koor jotee nga woor nañ la ko digalee àdduna du la tere même bu amul àdduna du la tere nga jokk sak bokk dafa xeet yi yu rafet yi lislaam digle yëpp am na kuy woote woo dëddu àdduna koo xam ne dëddul àdduna de daa amut àdduna am na koo xam ne day woote wooy daa dëddu àdduna dafa amul àdduna bis buñ ko joxoon àdduna ci loxo mujjug fii muy nekk wala basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi am na ci jaam ñoo xam ne bu leen yàlla joxoon wërsëg ñu bew changé aw doxin changé ay xarit bu jaree sax changé ay numéro téléphone ngir la ñu njëkk ña bañ leen a mën a jotati yooyu xeet la ci xeeti bew yi bokk na ci yiñ mën a royee ci rasulullah sa maanaam ak dëgër doomu aadama du ringi li nga bëgg maanaam boo dee jàngi métier nga tànn métier sàngam moo la jubu ba nga xëy dem ci danga cay woy bul jàpp di bàyyi tey nga xëy ci atelier mécanicien ba ëllëg nga dem ci tailleur ba ëllëg nga dem ci soudeur ba ëllëg nga dem ci maçon ba dund gi day jeex te doo man dara te ñaari boole xeeti métier yooyu yëpp man ko it dafa jafe mooy doomu aadama day taqoo benn mbir ba xam ko ba nit ñi xame ko ku koy sàkkooti ñun la demal ci diw sàngam dootoo ko jéggi loolu nag tegtalewul ni amul métier yu mën a ànd kay maanaam mën nga am sa benn entreprise boo xam ne nii fi nga ko def prévoir nga fa def fa ay multi métier maanaam menuisier métallique ci biir am sa armiñoo waaye leen lu ne day am ñu ca spécialisé wu mu am nag benn kilifa gu mag ju fa nekk koo xam ne ku ñëw moom ngay waxal boo leen waxee ba noppi it lu ci nekk mu seet ka ko war a liggéey mu liggéeyloo ko loolu moom day nekk te en général sax ci jamono jii ñu toll liggéey yu jàpp naa ne noonu ma avenir u liggéey foofu lay mujj ma entreprise boo xam ni day complet ci ay xeetu métier yu bari nga xam ne kuy sàkku lu mel noonu day dem ci barab boobu nga xam ne ñaari nit ñu associé woon kii di def métier bi kii di def métier bi ñu ubbi seen entreprise yaakaar naa dana leen mën a dimbali bu kenn liggéey bâtiment maçon baa nga fa menuisier métallique baa nga fa arminion baa nga fa menuisier baa nga fa bois bi ak yeneen xeeti métier yi ci des kon jamono mooy doxe noonu te it kenn du ko lu baax la bokk na ci li ñuy royee rasul sa mooy baril di zikar tudd sa borom subhanahu wa taala ñi ngi ci jamono joo xam ne nag baril zikar baax na lool ndax liy fabbe daa bari xeet yi nit ñiy wax tagul dara it daa bari am na xeet baat yu baree bari yoo xam ne mi ngi tasaaroo ci penc mi ñu koy joxante te dara wéru ci zikar nag bu fekkee da ngaa bëgg di zikar na nga teey bu baax ba xam li ngay zikar. Sayyidina Muhammad